génn ci kaw nekk kon dama bu dara kër gi lanu koy ñu yor sa war laaw loo gëm lu ne nag lay wane ni tënku na ca yow ma ngay feeñe ci digal yi ak tere boo jëlee digal yi day fekk ni gëm boo bàyyee tere yi day fekk ni day fekk ni gëm waaye lii ku amul sa moo daal xam nga ko dëggal xaaral ñu aala aala قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلم. xam nga boo xam ne dafa di gëmoo fekk bokk ci biir rek waaye ci bi muy mel te bokk kon moo koy nan fekkee suñu ndox ñoom fekkee sunu takkaay xam ne li gën ci ëpp ñu ñëw rek lay doon jamais du doon kat bàyyi bàyyi nga yàlla dogal ci xëyu naa man koy mel ni mu mel ak leneen di nekk kon nag loolu jox jëm ba ci nag yàlla yàlla ko di leer maa ngi fi ñëpp na ma ko tàmbalee woon président directeur waaw téye leen ànd leen bokk day bokk te jàpp naa ne lu mu song yàlla dina si wax gis naa loolu la ci des nag nanu ñaanal ñi taxaw fii kenn ngeen jóg bul tax ndax seetee ak bi yëpp sax bi yëpp ak ku xam ne sam bi amee solo ci liggéey sax xalaatu ngeen ni bu ñu réeree tëdd waaye am na ñoo xam ne dañuy tëdd kon li yàlla defal natt boobu nekk ci ñoom ñenn ñi ci seen daal dañ leen di ñaanal dañuy ñaax njaboot bi ne dimbali njaboot bi ñu ànd ak ñoom ci xeex dafa am solo tey boo jëlee mu ngi sama kay tay bi kon léegi dem sam bi mu jóg ñu ko àll te fekk bu ñu kenn xam am benn dëkk fekk bu ñu kenn àll waaye lii dañ ko war a def Abdoulaye Moussa Abdoulaye bi ñëw nga fii Abdoulaye loolu yëpp wax dara ko nga def ko daal waaye léegi rek laa leen wax te muy mooy ci yéen moo xam ak lu bëri la moo xam saaga bi la il ku jóg ku yem ak jëf dégg ngeen ko dama ne ku jóg mu yem ak jëf kon nag mu jóg sa yàlla nan ci xam su ko defee nag masal jërëjëf xamul sax boo ma nee lu soxaanu kii bi sax day kii waaye soxaanu kii bi moom nii ca jamono bu ma doon fay woote bi dina ko fay xam nga maa ngi wax lu dara waaye ci toog ci di bët mais dafa bëgg gis daal bu mu gëstoo kii bi di nga toog dafa ne ci jamono boobu bu ma doon fay woote bi dina ko fay waaye mu ngi teg lii tam ci xarit bi yàlla day mën na xam ne mu këpp nag gerte gi laaj la mu dem ba ñu ne yow li ngay wër mooy xayma mu lay mu ngi nii romb yi mu mun mën a dégg ñuy waxtaane bàyyi bàyyi ndax papa tam fu mu toog ma di góor ba ma yàlla di ko xam loo yàgg jëm muy këpp rek koo xam ne kenn day saa ci ay téere ci diine kii dafa jëriñaat lii yoo xam ne mu ngi wër ak nit ñi xamal ci jënd ko waaye kii day toog alal bi dëkk bi di def ba bëri ci seen
tey def yoon waaye kuy def lu baax nañ ko dimbal te ñaan ma ko yàlla kon dimbal boobu yàlla ko yàlla sàkk danaa ni kenn ñàkk ko koy def 15 000 mooy ñàkk ci wax ñetti junni waaye yomb na yàlla xam nga ko ko yor fële ay jigéen ñi mu toll nii ay jigéen ñi def seen tool yi SPT def na kii directeur général douane bind na lettre douane yi ñu mu ne lii bi pour laaj nañ ci génne ci affaire bi kon nag bàyyi la rek kon nag nañ ñëpp bàyyi xel lii ñu ngi junni la wax lay jàpp ñetti junni ëpp na million ëpp na million kon nag yàlla na yàlla tànn li mooy wax sax ne le 13 dina def leen waxtaan ah jàkka ji kan la am na biir ñëw kay. la pendant jumaa bi di sole kon na ci ñëpp bàyyi xel na ci ñëpp bàyyi xel nekk dem na ko incha allah pour ñu ngi jëm yokk kàttan jàppal kàttan comment rek naa ànd ak ñun jihaad parce que dinañ ñëw bu soobee yàlla 3 heures dinañ bu soobee yàlla yéen ci yàlla yóbbu waaye ñaan su mu dégg mooy yaa muus rek yaa muus rek kii moo muus.